xawma MC Kara xawma MC Doul damay wax ak yow na dama lay aviser gis naa sa vidéo bi ñu bëri yónnee ma ko man sax xawma la woon mais bi ma tàppee ci TikTok bi laa gis ni yaa ngi may suivre di ma seetaan ça veut dire que sama fans nga nit nag soo ko bëggee doo ko waxal wax ju ñaaw nii ngeen di def su ma commencé woon léegi di teppi sa lëfal yaay di ko ñaw ah bu ko defee ñu naan Soko dafa bon dafa soxor dafa iñaan te fekk yéen a may tooñ soo bëggee buzz man nga def ci man vidéo comme ni ngay monté noonu ah nga def maanaam positif waxal ma lu baax defal ma lu baax mais lu bon nga ma waxal te li nga ma waxal xam nga ni vraiment ñaaw na salte na trop monté say vidéo lu ne nga wax ko ci man ci lu ñaaw bu mu amati nag beneen yoon su amatee tam xarit la ñu jëm tabaski romb nañ ko damay weer sa yaxu data yaay ba tam xarit ma am ci cere tam xarit yaa ngi may dégg damay tam xaritee sa data yaay aduna bi kan moo fi gën a nekk góor jigéen. man Soko. kan moo fi tëddee woon yaayam bañ ko. man Soko. kan la fi aadamoo njëkk a ëmbal. man Soko. Fadlaw bi li nga yor nga ne foo koy dugal yow. ci data yaay Soko. fan. ñaari caw juug ci coppiriitu maamu Soko Soko sa maam coppiriitam bi la ñuy këcc def ko brochette. waaw Fadlaw bi potu saabu bi foo ko nar a dugal nag. potu saabu bi moom la ñu ubbi def ko ci sa bunu baay di ko ci rokkas di ko ci rokkas. lan nga yoraat ni lii moom xanaa du dugg fenn de. xam nga sa data yaay Soko dafa ñuul te dañ koy war a def firnde tuuti mu dindi taas ci nekk ndax sa yaay day du doxat day ay tubéyam di doxat ay tubéyam